أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yu ini bàyyi xel fun mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu mag bu am solo bi muy le grand secret en wolof ñoo ngi leen di waxate asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nuyu ak ndokkeel mbooleem mbokk yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel seen bu am solo bi te di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi di leen wax ne mbooleem message yeeg yëpp rek ñu ngi ciy jot xanaa bala ñuy sori wala ñuy wax leen rek dañuy fàttali suñu mbokk yi mujjee ñëw koo xam ne abonné goo ci seen bi rek nga abonné tey gën a partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax seen bi ay vidéo yi njëriñ kese moom lay dugal incha allah di wax mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a def lu listixaar à distance wala ñu bëgg a def lu seet dañuy def listixaar à distance képp koo xam ne yittewoo nga ko rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 incha allah rabbi des na la ci jàppale bu baax a baax suñu mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo tamit wàllu ñaan lépp lu aju ci wàllu ñaan rek dañu ciy yëngu di leen fàttali ne garab bi kàttan yi disponible na pour mbokk yi nga xam ne dañu koy soxla tey bëgg a def seen commande mën nañ ko def ci numéro bi incha allah même jaaro yu am solo yi ñuy defar moo xam muy yu bàyyi wala muy yu ubbiku yi wala muy yu muslaay yëpp jamono ji ñuy wax ak yéen disponible na képp ku ci yittewoo rek boo ñu contacter incha allah rabbi di nga ci jot incha allah di wax mbokk yi nga xam ne dañoo bëgg a bokk tamit ci groupe bu whatsapp bi mën nañu contacter ci numéro bi waaye nag ni ñu koy waxee toujours rek groupe bu whatsapp bi am na ay sart yu ñu ciy bokke képp ku ñu contacter rek incha allah des na la wax sart yi tey nag dañ leen fas yéene indil benn secret boo xam ne secret boole la ñaar ñoo xam ne dañoo dëngoo benn muy jëkkër ak jabar wala muy ñaar ñoo xam ne dañuy bëggante te bëgg mariage nekk seen diggante am seen diggante secret bi secret bu noob la tamit ñu liggéeyee ko ci ñaari doomi gura benn bu weex ak benn bu xonq muy secret boo xam ne nag moom nim doyewaat sax dafa ëpp efficace gaaw lool sax boo wutee ñaari doomi gura comme ni nga ko gisee nii bu weex ak bu xonq bu weex bi nga bind ci boo ko xaajee ci digg bi xar ko benn bi turu ku góor ki benn bi turu ku jigéen ki boo noppee da nga wut ñeenti digg sump yi nga wut wëñ gu xonq ak wëñ gu weex nga takk ko ci wut diggi def ci boo paree ci nii nga ko gisee nii boo ci paree nag am na béréb buñ koy suul waaye béréb boobu xëy na suñu kersa bayuñu ñu wax ko ci YouTube bi donte am njàngale la ñuy def waaye képp koo xam ne daal secret bi téen na la dëgg rek contacte ñu ci whatsapp bi incha allah rabbi des na la ci indil yeneen leeral yu gën a leer incha allah waaye secret la boo xam ne bu efficace la bu gaaw la lool ci wàllu boole bu gaaw la lool tamit ci wàllu nopp di
gën a wax rek mbokk yi abonné ku ñu abonné tey gën a yaatal vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yëpp ay vidéo njariñ kese la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.